barke borom Touba barke xasida yi borom Touba yi noo ngi fii ci Masalikul Jinaan di barabu Cheikhul Khadim boo xam ne daa bokk ci pàggu te fi Cheikhul Khadim muy barab boo xam ni day symboliser lu bare ci yoonu murit ndax sëriñ bi bu mu nekkee ci géej gi bu bëgg masaa bëgg a julli day jël ay bant lakk-lakkal ko waaye nasaraan si dañuy jël bant yooyu sànni ko weeru koor bu masaa jot bu masaa woor ba weeru koor wu jeex du am lum ndogoo waaye bu mën na génne asaka sax du am kum ko jox sëriñ bi da ci métit wu tar woowu ak xat-xat yooyu ak tolluwaay yu yéeme yooyu waaye lu mas a jëfal suñu borom ci am nattu suñu borom da koy fay lam ko fayee mooy ba muy wax naan masjid yi Rahba muy Touba jàkkaay Touba ak jumaay Touba ak njaarim dafa am lu yéeme lu xewaat loo xam ne jumaay ji dañ koy ataf ci biir jumaay yooyu jooju ndax sëriñ bi keroog bi mu jógee Ndar àndaale koor goo xam ne ma waxal boppam ne sama koor gii day doguma ko ñu dugal ko ci néeg boo xam ne waa adxalani fi dalika al bayt al qabih al mutanajjis ñu dugal mu ci néeg bu xat bu lëndëm bu doy waar boo xam ne néeg bi keroog sëriñ bi mu tegee tànkam rabbu gi jëkk a jam dafa sart mu tegaat beneen tànk deret ji sotti ko waaye danaa wax ne sama digganteeg tubaab yi de wàllu diggéej la dana ma kur mbax te kenn du dégg kàddu sëriñ bi ne ci tis yooyu ak tartar yooyu ak tolluwaay yu yéeme yooyu ba tax muy wax ne ida dakartu dalikal mabita wa salikal amira wa sabota taaret ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi su ma fàttalikoo ñaari guddi yu doy waar yu tiis yu métti yooyu sama xel du daj dara lu du jug bëgg a jihaari ji waaye nag la ko sëriñ rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waxam ne ko xalamal saxaaba bu tudd am satu li lay xitaaba keroog xasatu Uhud Hindu bintu Utbata dafa wax si jàmm boobu ne ko boo fexee ba rayal ma sayyidu suhada danaa la goreel loo bëgg ci or wala wurus danaa la ko jox yitteem du dara lu jël ab xeej du yoot ba jam Sayyidina Hamza keroog ba mu ko jamee rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mer na mer moo xam ne dafa xam ne ku ma jàppati ci ñoom danaa dagg say tànk danaa dagg say loxo alquran wàcc daal dina ko déedéet wa in aqabtu fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum lahu xayrun boo dee fayu na nga fayanteel kemtalaay niñ la tooñee te boo mënee muñ sax moo gën moo tax sëriñ bi ne nafsi walakin sabba anil maahi waaye keroog guddi yu tis yu doy waar yooyee sëriñ Moussa Ka di wax ne fii laylatul jumu'ati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm noonu yanaa ko lambal mu lamb daj ay gobar ak ay rab ñu tëj ko foofee dem mu des fag rab mu dal di jublu xibla dal di kabar nee na keroog mun la sujjoot ngir tartar jàng fa saaru Baqara ak Imraani Jibrilu tijji néeg ba lil Qur'aan yi am na fi yaari guddi lekkul naanul yaari guddi yooyee nga xam ne sëriñ bi wax na ne tagg naa fi ci ay taalif sadd naa fi ci ay taalif saa borom tagg ci yonent bi loo xam ne maa la adkuruhu abadan du ma ko tudd mukk xalaat yawmal xiyaamatul akbar rek la ñuy xam yi woowee naka la tolloo mu ñaari guddi yu doy waar yoo xam ni moom la sëriñ Moussa Ka di wax ne am na fi yaari guddi lekkul naanut lu dul ci leer yàlla kooko neenul nee na keroog gis na rasulullahi mu day ko loolu de su ko xam billahi lu mu ko wax xalamal saxaaba bu tudd am satu li lay xitaaba waaye nee na keroog gis na fa sun maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara keroog bi soxna si demee yàgg na lool waaye sëriñ bi dafa wax ne sama digganteeg tubaab yi daal walub diggéej la dana ma kul ma ta kenn du dégg kàllang ñaari guddi yu doy waar yu tis yoo xam ne sëriñ Muntaxa dafa wax ne suufas Ndakaaru mi ngi si réewu tey ba ñuy teg pose premier père ba mu fi ñëwee wax ni fan ca dolli ko rek ba mu fi ñëwaatee dafa wax ne suufas Ndakaaru mi ngi bég ngir ndam lu sëñ Tuubaa am ñaari guddeem yooyee tey jumaay sëñ Tuubaa ji fay na ko bu ñaari guddi yu doy waar yu tiis yoo xam ne sëriñ bi daa doon xam ne su ma ko fàttalikoo sama xel du jàpp dara lu dul jóg dem jixee rek noonu ya waaye nag suñ borom nii lay fayee ndax sëriñ bi dafa wax ne te sëriñ Moussa Ka wax ko ci jawaab si saw sakur laatu fi jawaabi Abdou Latif la sëriñ bi wax waaye sëriñ Moussa Ka werekaanam boobu dafa wax ne nee na keroog Jibrilu Mikaa'ilu Kasaaka Asrafilu Asrailu ñëw nañ fa ngir bëgg alak nasraani keroog Seydina Ibrahima bañ ko tàbbalee ci bënnug Namruus mala wala laa fekk nañ ko fa bëgg koo génne
mu ne leen ndax yàllaa leen jox ndigal ñu ne ko déedéet mu ne leen kon doy na sëkk malaayikal muqarrabiina fekk nañ ko fa bëgg koo génne ñooñu ñëpp dikkal nañ sëñ Touba keroog fii ci ñaari guddi yi Ndakaaru yi bëgg ko fee génne sëriñ bi ne leen ndax saa borom a leen jox ndigal ñu ne ko leen déedéet mu ne leen kon bàyyi leen mag sama xarit nee na keroog gis na fa sunu maam jaara Cheikh Abdoul Ahad wax ni dugal nañ ko ci bënnu ñeent fukki mètre goo xam ne malaul ala fekk nañ ko fa bëgg koo génne mu ne leen doy na sëkk amul lu may jënd jëmm riire fële na sëkk ci ay wagam ni ko xër fële ba mu ko gisoo muy soxna bu sa ndeyam waaye keroog fii ci Ndakaaru soxna jaara fekk na ko fee keroog moom la Serigne Moussa Ka wax di nee na keroog gis na fa sunu maam jaara mu di ko ñaaxte di ko dolli dara nee na keroog Jibrilu Mikaa'ilu kasaaka Asraafilu ñëw nañ fa nga xam ne Serigne bi rek lañ doon dégloo